dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yi nekk yéene kaay xëyandoo tàmbale ko témoin quotidien témoin moomee nag moo ngay xew di témoin yi faatu bi nga xamante ni si moom la faatu moom François Mancabou nag foofee ca garde à vue ca police ba nag yéene kaay bi ne garde à vue bu musculé maanaam ab xërtal boo xamante ni si na doole loolu nag yéene kaay bi ne nag bravure de trop nag maanaam xërtal ak jaay doole goo xamante ni si ëpp na lool ubbil yéene kaay bi ay jege ñaalem nag ñu ngi xam ne nag dañ ko toroxal duma ko dóor ko nag bu mu ñàkk bakkanam fi nga xamante ni si moo di ca garde à vue ba ubbil yéene kaay ni na ñeenti fan nag waajooje nag nekk na ko ci coma boo xamante ni si day nelaw rek ndax métital bi nga xamante ni jàpp nañ naka dañ ko koo métital ubbil yéenekaay bi beneen version boo xamante ni ci procureur bi dal na koy indi yéenekaay bi ne procureur bi moom day nelaw di taxaw li muy wax nag daanaka dara tegewul ci Amnesty Sénégal nag ñoo ngay ñaawlu mbir mi waaye itam di sàkku ab autopsie professeur Mary Teuw Niane ne nag un mort trop de mort nag moor yi bëri na lool ci dëkk bi ubbil yéenekaay bi ak bés bi lu jour dikkaat na ci loolee naka force spéciale ana naka na faatu François Ka bu demee nee na ab mort boo xamante ni bëri na coow lool naka certificat de décès bi la mu conclure naka moo di ab mort accidentel maanaam faatu goo xamante ni si ab accident moo ko dal dee sooke ndax procureur bi moo ngi koy expliqué ci biir yéenekaay bi ne naka moom François Ka bu boobee ab miir ba mu nekkoon ca si lam naka moom na dal dee mbëkk bu méttee métti cay loolu est-ce que loolu taxaw na li ñu mel naka moo tax avocat ak ñi nga xamante ni moo di soxnaam naka la ñuy xam le rek moo dañ koo torturé maanaam dañ koo duma dóor ko naka ba mu dal dee ñàkk bakkanam enquête yéenekaay bi ci François Mancabou boobu nga xamante ni dafa ñàkk bakkanam moom nag moo ngay nettali ana naka la mbir mi demee ubbil yéenekaay bi ne enquête xëy na si enquête lu bare bare yéenekaay bi ne enquête na na bu ñu sukkandikoo ci procureur naka moom détenu boobee moom la mu doon def rek moo di dal dee mbëkk weñ ak miir bi nga xamante ni moo nekkoon ci selilam loolee nag daanaka booy xool moo tax mu dal dee faatu na nga évoqué nag ab vidéo boo xamante ni 13 minutes la def te loolee nag boobule vidéo naka daanu ko wan njabootu ak défenseur yi nga xamante ni ñoo faree ak défenseur droit de l'homme yi danañu ko wan ngir ñu xam ne nag moom François Mancabou boobee la ko faat naka gis nañu ko te dara waralu ko nag lu muy nam doon xirtoo rek ak mbëkk nag selilam tey di Gassama ne nag duñu jël benn vidéo boo xamante ni nangu feeg nag vidéo boobee jëluñ ko authentifié ko balaa ñuy gëm lenn rek ci mbir moom yi nga xamante ni si moo sooke faatu François Mancabou l'observateur yéene kaay dikkal ci loolee ba tey te xam ne naka ñi nga xamante ni ñoo faat Mancabou moomee daanu fay bor boo xamante ni ñoo ko dal dee leb ak waxtaan wu yaatu nag la séq ak ki nga xamante ni moo di Maître Ousseynou Gueye nag mooy avocat bi nga xamante ni si moo ñàkk bakkanam ak njobootu ñoon yi nga xamante ni mooy njobootu Mancabou ci circonstances yi nga xamante ni moom la seenu ñàkkee bakkanam ubbil yéene kaay bi Amdou Diouf naka di procureur de la République nee na moom dafa dal dee mbëkk bu métti nag ci gir yi nga xamante ni foofu lañ ko dentoon enquêteurs yi nag ñoom nee nañu yor nañ ay image yoo xamante ni si dina dëggal loolee est-ce que loolu wër na yéene kaay bi naka xëy na axadu yéene kaay bi naka xëy na see yokku ne ab soldat bañkat dëgg naka moo dal dee dem naka moom François Mancabou te loolu naka kenn mosu ko wax ndax moom ak conviction maanaam dëggoom naka doonoon li nga xamante ni moo gënoon a fës ci ñoom société civile bi ak association des droits de l'homme naka ñoo ngay sàkku rek ñu amal ab autopsie boo xamante ni si dina leeral li faat naka François Mancabou Walfadjri yéene kaay nee na liste bi nga xamante ni naka mooy dem ci liste macabre yi naka daanaka moo ngay gën a yokk nag ndax liste boobu booy xool naka crime yoo xamante ni amul benn criminel ndax ñi koy def yëpp duñ leen téye ndax ñi koy def yëpp naka du mujj fenn def lu ne weng nag te dara du la si fekk nag noonu la yéene kaay bi ne naka ëpp na ci biir yéene kaay boobee naka procureur de la république la mu wax naka moo di ay détails ak itam loo xamante ni si daanaka booy xool dara leeru moom procureur bi naka yéene kaay bi ne da doon tàndus rek di wax loo xamante ni dafa ëlëm lool askan l'évidence yéene kaay nekk loolu moom xam nañ ko ndax xam nañu déclaration nga xamante ni moom la procureur de la république dal day def naka amul leen loo xamante ni si mun na dal xelu askan wi ndax wax fii dem fële jaxase loo xamante ni si dara leeru ci les échos yéene kaay le quotidien yéene kaay alerte naka ak ñi nga xamante ni si moo di Sud Quotidien ñoom ñëpp naka ci mbir moomee la xëy dëkk di faatu nga xamante ni moo di François Mancabou ak lëndëm li nga xamante ni si dal dina cee leer naka ñu bëri naka di say avocat naka ñoom la ñu bëgg moo di ñu amal ab autopsie waaye itam fexe bu leeral dëggantaan ne ana li faat naka seen client boobee ndax ñoom jàpp nañ ne dañ koo torturé maanaam duma yu métti laataa muy ñàkk bakkanam tribune yéene kaay bi ne nee na faatu ma François Mancabou boobee naka mënuñ see génne loxo police ndax ñoom itam ci la ñu bokk ndax jàpp nañ ne fañ ko garde à vue naka ñoom ñoo ko doon méttital ba si jamono ji mu jaaree fa ñàkk bakkanam ci Sénégal ay waay ci jamono jooju moom libération dikk ci leneen te moo di 4,2 milliards yi nga xamante ni moom la ñu sàccoon sa Sicap nag jàppale naka ñaari mise en cause yoo xamante ni yoon téewoon na leen naka si jamono ji dal dinañoo libre bu am seenub afiya nga ni ma lan nay leer rek mbirum Ndeye Diop naka kookee nga xamante ni moom la ñu faatoon ca Touba naka ka ko faatoon naka de Abdourahmane Mbacké ci jamono ji moom ëkkuro lañ koy toppee rek moo di assassinat acte de barbarie boo moytuwul naka moom mi nga xamante ni fukki at ak juróom-ñaar rek la am dundam li ci des naka ci kaso gi la koy def ko koy jaratut muy génn naaj bi ñu des ba tey ci wàllum administration pénitentiaire nag ak rëccupa Mamadou Seck naka jàpp leen naka ñoom ñooñu naka bëgg nañoo situer les responsabilités xool boo xam rek kookee ana nan la def rek ak ñi nga xamante ni ci ñoo ko yombal ñoom ñëpp naka ñu daal di leen teg loxo ci Sénégal chaque jour bu ñu xëy rek ak dossier yu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg